asalaamaaleykum wa rahmatullah soppay muqaddamatul xidma jiital nañ ci nuyoo bi sëñ bëgg Bamba waaye di ziar naka noonu it sëñ Abdou Guèye Rijal sëñ Abdou Guèye mi fi ne xidma sëñ Murtala Fall sëriñ Murit Fall sëñ Ibrahima Ndiaye dégg nga sëñ Minanul Baaxi Xadim ak ñeneen ñi nga xam ne léeg-léeg dinaay gis seen tur yi bare bare ci jëriñe gi sëñ Baba Rida su ko defee it ñoo ngi ziar ñi ci des ñëpp rek góor ak jigéen salaatu gi di salaatu siraajul munir ñu bari miin ko ci tawfiixan yulaazimu taysiir ndax kat tawfiixan yulaazimu taysiir moom dara da kaa génnoon dara da ko génnoon loolu laat rek moo nga ca man damay wax ni est-ce que du taw jawfal faraala parfait 1636 bi mbokkum taalibe sax neewoon na ma def salaatu gi 1736 bi am na cat ma ne ko cat bi lu mu ne ma mooy loo lijjanti rek day lijjanti ko moom loo bëgg rek yàlla da koy jàppandal kon loolu wane ne sax am solo gi ci am solo waaw 1630 waaye it mooy jàpp sa yaj'alullahu ba'da usrin yusran loolu gaa yi lijjanti ay kayit ak i lijjanti seen wàllu yàlla ak yu baree bari gis nañ ni moom dañ koy jëfandikoo waaw mel ni ñoom alam nasra ak yooyu gaa yi dañ koy jëfandikoo ci wàllu yooyu ci ubbiku ci àdduna waaye ubbiku ci àllaaxira wala ubbiku ci wàllu yàlla su ko defee it tawfiiqan yulaazimu taysiir noonu mu jàppee sa yaj'alullahu ba'da usrin yusran jàppaat na it wa atii'u llaaha wa rasuul la'allakum turhamuun loolu kon ngay gis ni ki nga xam ne moo ngi jàng salaatu gi moo ngi dox bu baax ci yàlla moo ngi dox ci yonent bi moo ngi topp yàlla moo ngi topp yonent bi te faw dana daje yërmande yàlla loolu nag 1636 bi moo ko jàngale 1636 bi moo ko jàngale waaye ba tey it soo càmbaree tawfiiqan yulaazimu taysiir danga cay fekk mu nekk tawaabu 4 fois tawaabu xam nga moo ngi jàpp 409 soo ko multiplier par 4 mu jox la 1636 delluwaat ci tawfiiqan yulaazimu taysiir kon tawfiiqan yulaazimu taysiir gis nga yim làmboo yépp ba tey it soo jëlee kaafi jaamiu latifu mujibu ñeenti tur yàlla la kaafi jaamiu latifu mujibu ñeenti tur yàlla yooyu boo leen dajalee day jàpp 409 boo ko multiplier par 4 yi mu doon mu delloon direct ci 1636 4 tur yàlla la di jàpp 409 boo jëlee 4 multiplier par 409 mu dellu ci 1636 di tawfiiqan yulaazimu taysiir ndax ca layam déedéet alxuraan indi wa yansuruka llaahu nasran azizan foofee nga xamante ni gaa yi dañuy wax léeg-léeg baynal kaafi wan noonu bi ni ñu bari dañ koy tudd ku déglu sëñ Moustapha Badiane di nga ci am dara wa yansuruka llaahu nasran azizan ma ngi naan allahu la ngir allahu gaa ngi nekk ca diggante kéef gi ak noon ga loolu foofu la ko làq waaye secret bi wa yansuruka llaahu nasran azizan daa feeñaat bu baax ci biir tawfiiqan yulaazimu taysiir wa yansuruka llaahu nasran azizan moo ngi jàpp 818 boo ko boo ko multiplier par 2 mu dollu ci 1636 di tawfiiqan yulaazimu taysiir gaa yi nag dañ daan wax naan secret nekk na ci adat wala lim yi ci secret yi lañ waaw wala nga ne lim yi ci code yi lañ su ko defee léeg-léeg rek moo lay orienté ci li nga bëgg waaye ba tey it amaat na yeneen ñeenti tur yàlla yu barkeel lool yuy ubbiku lool yuy feeñ lool ci wàllu wërsëg allahu xayu qayyum karimu razaq allahu xayu qayyum karimu razaq fi mu ne loolu boo ko càmbaree 818 la fekk na 818 boo ko multiplier par 2 mooy delloo directement ci tawfiiqan yulaazimu taysiir ba tey ñoo ngi ci 1636
soo jëlee yett yi may wax te bu ci nekk di delluwaay bismillahi rek ismullahi al azam la soo ko càmbaree 408 la lay jox laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah soo ko càmbaree 860 la lay jox sallallahu ala muhammad soo ko càmbaree 368 la lay jox mbokk mi boo boolee 408 teg ca 860 teg ca 368 day nekk 1636 di jàpp tawfiqan yu laazimu taysir kon 1636 lu riche na lool loo ci xam lum néew am na keneen ko xam leneen ba tey it boo demee ci dalailul xayraat imam Jazuli indi na fa salaatu gu am doole lool goo xamante ni day tëbb nit lool ci wàllu yàlla loolu nag boo gëmee ci dalailul xayraat da nga ko ca fekk muy allahumma salli ala muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sallim salaatan yuxsa laha adadun wala yuaddu laha madadun di 71 lettres 71 mooy jàpp maalool léeg-léeg su ko defee salaatu gii nag boo ko càmbaree du début jusqu'à la fin dana jox 1636 ji dellu directement ci tawfiqan yu laazimu taysir kon yaa ngi siñ ciy dajal yépp ci ay tawfiqaat waaw fi mu génn waayam ay mbiram ay baax-baaxam yépp da nga koy gis ni maanaam li ma doon wax ne tawfiqan yu laazimu taysir dafa yaatu fi may tëjee nag ci 1636 boobu voilà ma def ko beneen vocal ba tey mbokk mi 1636 waaye balaa may wax xam nga waxoon nañ sànq ci ni mu ñëwee ci ni mu jàppee wa atiiu llaah wa rasul la'allakum turhamun mooy jàpp tawaabu 4 fois mooy jàpp kaafi jaamiu latif mujibu 4 fois mooy jàpp allahu hayyu qayyum karim razaq 2 fois mooy jàpp wayansuruka allahu nasran azizan ñaari yoon mooy jàpp it ñetti baat yi nga xam ne dara gënu leen a rëy bismillahi laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah ak sallallahu ala muhammad soo boolee adat yooyu 408 860 368 moo lay jox 1636 kon loolu leeral nañ ko ci kàddu gu njëkk gi waaye mooy jàpp googu salaatu nga xamante moo ngi feeñ ci dalaa'ilu xayraat nag damay wax ni sëñ Tuubaa ku mu tudd doo como waaw te mag ñi njëkk ña lu jiitu ñuy am xasida borom Tuubaa yi jàppoon nañ ci bay dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëxërën di gisanteeg moom te loolu la leen ko mayoon mooy sax ci dalaa'ilu xayraat waaye dalaa'ilu xayraat lu muy am doole xasida yi ñoo ko ëpp doole fopp su ko defee rek dañuy bëgg a wax rek ne salaatu yooyu nekk ci biir da ngay gis seen mbir day dugg ci biir sunu téere bi ba mu jeex ci tàkk loolu lay wax ni allahumma salli ala muhammad annabiyil ummi yi googu noonu ba jeexee laha madadun moo ngi jàpp 1600 moom it 1636 loolu kon leen la ci 1636 waaye sirru salaatu ala nabi rek fi mu ne boo demee ci alquran yàllaa ñu joxoñ ndax ñun ñi ñëpp li ñuy def ñoo ngi ko teg ci ndigal gi ko yàlla digle yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima bu ñu bàyyee xel bu baax soo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii 978 la lay jox 978 moo jàpp ñaari yoon fattaaxu 489 multiplié par 2 soo càmbaree yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mu jox la 2294 fekk na boo jëlee kon 978 jël yokku ca 2294 kon muy inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima dala jox 3272 te fekk na 3272 mooy jàpp 1636 multiplié par 2 kon te xanaa salaatu gi moom li mu làmbu rëy na lool te bëri doole moo tax ña ca sax donte dafay néew lu mu gàtt-gàtt ñu koy saxal ñoo ngi ci lu rëy waaye fi mu ne ni muy feeñee ci baati murid yi murid boo laaj rek daan na
tawfiq ak taysir tawfiq ak taysir fi mu ne boo calculer tawfiq taysir dana jox 1516 nag mooy jàpp laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon tawfiq taysir ñoom ñaar ñooñu boo leen boolee 1516 la lay jox fekk na 1516 mooy jàpp laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon foofu la ñuy yemandi ndànk rek ci lu mel ni tawfiqan yu laazimu taysir ubbil gaa yi rek ñoom bu ñëwee gën a xuus ba tey rek ci 1636 boobu wala sax man ni salaatu gi jëmmi salaatu gi allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin as-sirajil munir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al li fi daarini bi jaahi tawfiqan yu laazimu taysir am na ñu bari ñu koy booleeg latif mooy latifu muyassirul asir damay gis lañu bari daf ko booleel muyassirul asir nag mooy 1161 mooy jàppit ulul azmi mooy jàppit ay fathul akbar wa ridwanullahi yooyu moo koy jàpp 1161 moomu mooy dugganteeg bu baax ak xasida gi ñu fi tudd keroog mooy xasida ak ulul azmi xasida ak yasar li mu yassirul asiri nga xam ne di nga dem ba di ko jàng mu dugal la ci wilayatul uzma te ku ko saxoo di ko jàng bu baax a baax bañ caa seeral di nga dem ba juróom ñi nga xamante ni dañuy wuutu yonent bi am nga 1100 dañuy wuutu ulul azmi juróomi jaami yàlla yi nga xam ne ci kaw suuf dinañu wuutu juróomi yonent yooyu kenn da xam ne kenn da koy kenn ku nekk am na koy wuutu koy représenté ci kaw suuf soo dee jàng si dégg dina dem ba dugal la ci gaal googu loolu daal xamoon naa ko ca xasida ga su ko defee it moom salaatu gi laa wax ni danañ ko booleeg 1161 comme li ngeen faral di gis yëpp nga xamante ni mooy da ngay def latif 129 fatiha bi am na benn fatiha benn latif dégg nga latif 129 indi salaatu gi benn yoon defaat fatiha ñaari yoon indi salaatu gi indi latif 129 indi salaatu gi benn yoon dellu defaat fatiha ñetti yoon noonu ngay def ba muy nekk 9 ba 9e fatiha bi soo boolee lépp di ngay am kon di ngay mujj am ay 45 fatiha am aussi 1161 latif amit yaakaar naa 9 kii dama su ma ko teewlu woon dëgg-dëgg ñu kii jox ay xam ne yëf yi léeg-léeg da lay bett waaw léegi nag damay ñëw ci beneen wax ci biir ba tey ni muy ànd beneen façon bi muy ànd ak latif bi moom boo ko laajee gars yi ñëpp siiw na ci moom mooy yoon woowu ànd ak 1161 siiw na ci gars yi su ko defee nag amaat na beneen yoon nag boo xam ni leneen la ci latif lu am doole tey feeñ ci jalal asalaamaaleykum léegi nag damay ñëw ci xuruf yi nga xam ne ñoo composé salaatu gi xam nga salaatu gi boo dee xool 100 lettres la su dañ cee boole alif ahmar yi waaye boo ko ci boole day nekk 98 su ko defee yanaar yi moom am na ñoo leen ci boole am na ñoo loolu du force ci adat yi waaye am na ñoo ko ci boole waaye yooyu yëpp benn bu ci nekk am na lu muy taxaw su ko defee bu ñu considéré ni 98 lettres la day salaatu gi day nekk 4676 moom lay jàpp su fekkee dañoo considéré 100 lettres mu nekk 4678 su dee dañoo considéré 102 lettres tolloog amin mooy yanar bi nekk ci wasax bi alihi bu waa 103 sax lettres lay doon 103 lettres xam naa nag kon xëy na mooy cosaanu 103 wu sëñ Ibrahima yi te mel ni 103 it day dem directement ci alam nasrah waaw waaye suñu considéré daal 100 lettres yi 4678 la léegi nag salaatu goo gis rek dafa am ay lettres yoo xam ne soit mu nekk benn yoon soit mu nekk ñaari yoon soit mu nekk ñetti yoon waaye salaatu goo gis rek ay lettres ñoo ko composé lettres yooyu nag bu ñu leen jëlee saa ka ñu ne yan lettres ñoo ci ne da nga naan alif laam comme noonu nga tudd miim nga tudd faa nga tudd baa yooyu boo leen dajalee yëpp day nekk 19 lettres ñoo
ñoo taxawal salaatu gi saar boo ko doon seet ba jeex génnul 19 lettres yi su ko defee nag 19 lettres yooyu ñoo ngi jàpp 1376 waaw li tax nag lii dañuy delluwaat ci nañ dellu ci alxuraan ak tur yàlla alxuraan ak tur yàlla masalan léegi am na tur dinaa jël benn tur bu siiw ndax ni ñëpp xam nañ ko lu mel ni ahamun saaxun xalaxun yas xam nga du talsam dañuy wax ni ismu la bu wàcc noonu moo tax ñu bare bare ci kilifa yi dañ ko jëfandikoo ci seen wàllu yàlla ak seen wàllu àdduna léegi boo xoolee buñ ne la boo génneen ma istixraaj ba da ngay dellu ci fatiha soo demee ci fatiha lettre nuuraani yi nga xam ne ñoo composé fatiha lañ jël mu nekk 903 seen adat di nekk 14 lettres donc fatiha 14 lettres nuuraani yi ñoo ca ne léegi 14 lettres yooyu nag mooy ahamun saqun xalaxun yas tanarun kon ci par lettre jël ay lettres di ko répété nii wala lettres yi nga xam ne noo répété yooyu rek dañ ciy tëgg tur su ko defee gars yi yàlla jël ci di doxal kon nag ku ne gis na 903 boo demee ci internet beeg sax yooyu moom loolu li mu siiwoo tax ma di ko tudd ma sañ ko tudd ahamun saqun xalaxun yas 11 lettres yooyu foofu tamit la génnee su ko defee ba tey it su ma nee bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim fi mu ne nga xam nga 19 lettres la wala 20 lettres mais lettres yi ko composé yi nga xam ne ñoo taxawal basmala boo leen adadee ñoom ñëpp 646 la 646 fi mu ne am na ñoo xamante ni génne nañ ci tur ci gaay yàlla yi di ko liggéey am ñoo xam ne dañuy multiplier waat loolu encore mu nekkaat beneen tur am ñu multiplier encore beneen tur te yooyu yëpp boo demee ci léeg-léeg ci bagage yi mag ñi da nga leen cay fekk kon loolu laa bëgg wax rek ne ni mu amee ci alxuraan loolu lañ ko sañee ci xasida waaw ndax xasida mooy leeru alxuraan la ci leeru alxuraan la jógee loolu daal mooy ubbiku bi ñuy def ci wàllu yi ñu ko defee salaatu gi nag 19 lettres ñoo ko composé 19 lettres yooyu soo leen adadee dana jox 1376 waaye nag boo leen bastu bi nag mbir da caa ne xam nga bastu nag day dolli doole sikar su ko defee nag li mu bastoom dafa am ci fu mu toog li mu bastoom day tolloog 1935 nag am na luñ ci sañ a wax am na luñ ci sañ te wax 1935 ci gàttal mooy nekk latif multiplié par 15 latif multiplié par 15 129 multiplié par 15 day jox 1935 boo ko bastoo 19 xuruf yooyu boo ko bastoo day dellu ci 49 lettres 49 mooy jàpp alxayu waaw bu ko defee nag 49 lettres yooyu nga xam ne moom mooy bastu ba 1935 la jàpp mbokk yi 1935 ci lan la taxaw am na benn vidéo bu yàgg xëy na am na ñu koy fàttaliku benn naar doon ci waxtaan ci huwal abtar xam nga huwal abtar moo jàpp 645 dañuy wax ni huwal abtar lañ dar bu 3 fois mu jox ñu 1935 moo tax képp kuy liggéey latif ci 1935 wala ismu boobu mu génne képp ku la laal yàqule ismu nag lu mu rëy rëy dañ koy yéene ci biir salaatu ala nabi yi waaw kon salaatu ala nabi bi niyatil ismi rek ngay dox ngay indi su ko defee yooyu yëpp yi ñu waxtaanee ci ay lim yëpp day dugg ci biir salaatu bi nga xam ne benn yoon boo wax salaatu bi ci bi niyatil ismi maanaam yi nga tudd yëpp ci baax da cay dugg ci biir ba tey latif multiplié par 5 xam nga mooy jox 645 encore di jàpp huwal abtar moom lañ multiplié par 3 mu dellu ci 1935 xaadim 645 la multiplié ko par 3 mu jox ñu 1935 xuddaam 645 ni multiplié par 3 mu dellu ci 1935 kon solos 1935 ngoog benn la ca am na ci ba tey ñu ne la jëlal 644 mooy ismul jalal 645 mooy huwal abtar bi ak yi ci aju ak 646 mooy bi ma waxoon tànk muy basmala di allahu sarix waaye di am na benn ismu bu mu jàpp soo boolee ñetti lim yooyu dala jox 1935 kon 1935 gën na foofu am ñu ne taxawal déet allahu jaamiu razaq 488 la
488 soo ca dolli inna haza la rizquna ma lahu min nafad day nekk 1447 plus 488 da lay jox 1935 loolu delluwaat directement ci 1935 ok ci turoo ma lay wax waaye dellu ci xuruufu salaatu gi boo ko bastoo ba tey ci fatiha boo ca delloo arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in daa taxaw net ci 1935 moom it gis nga day delluwaat bu baax kon ci biir salaatu bi kon làmboo na yooyu yëpp ak yu ñu xamul ñun wax dëgg yàlla su ko defee it tur woowu mu kii am na ñu naan alif la tàmbale jeexee sin su tooy waaw la nga ni waaw loolu daal doy naa yem daal maanaam loolu lépp li ñuy wax rek jarul dem di wut ndax dañuy bañ nit ki soobu sa tur wa di ci nekk di rey boppam te fekk la muy wuti ci tur wa dëgg baatin baa ngi toog ci biir salaatu ala nabi yi loolu nag li ñuy wax ne la ma góor ga waxoon ne ma la voie royale ci jaamu yàlla mooy jëfe salaatu ala nabi jëfandikoo salaatu ala nabi mooy la voie royale daan ma wax ni ko dul jëfandikoo salaatu ala nabi ak di jàng alxuraan boo bëggee yegg ci yàlla dana yéex lool su ko defee nag salaatu ala nabi mooy jaamu yàlla boo xam ne kenn du rëcc la ca ne waaw lam lay defal kon salaatu gaa ngi noonu bu la neexee nga nag nga liggéeyee ko ci nii bu la neexee nga jël Latif 1935 liggéey ko ba noppi daal di jël nag salaatu gi allahumma salli ala sayyidina wa lana muhammad as-sirajil munir wa sallim alayhi wa sallam jëli bi fi daarani bi jaay tawfiqan yulazimu taysir 100 fois waaw boo amee sax ñaan ko ca soo amee ñaan mu yeesu la xasir ñaanee ko soo amee yeneen ñaan nga ñaanee ci sa soxla dem doxi li ngay dox baa nga tëdd fi ngay tëdd ñoo ngi jéglu baax ci guddal gi wax lu ñu xamul yi